asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziar di leen wax ne xale bi dafa lab ci ndoxu yoon Daaru Rahman ba ñàkk bakkanam ñi ngi wax yéen ñi nga xam ne yéen ay père de famille ak sëriñ daara yi ngeen bàyyi xel xale yi bu baax a baax ci ndox yi parce que tamit lii metti na lool gis nga ndoxu Daaru Rahman bi ndox bi nekk yoon Daaru Rahman côté mbaaru Sëñ Fallu ci la xale bi doon féey ba faatu nii ñàkk bakkanam xamaguñ ay mbokkam kon ñu ngi ñaan yéen ñëpp gis ngeen koor bi yaa bàyyi nii koor bàyyi nii yéen a ngi koy gis koor bàyyi nii xale bu ndaw la il a âge de 14 ans non 12 ans 13 ans à l'âge de 9 ans gis ngeen moo ngi nii léegi la xewee Touba yoon daaw ñun dañoo sonn ñun barki yàlla. xale bi dee na xale bi génn nañ ko